fu mu commencé waaye am na fu muy jeexee naam sax kenn xamul kañ la àddina di tukki ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ni moom rekk moo ko xam inna allaha indahu ilmu saa amul kenn koo xam ni mën naa teg baaraamam ni tel date et tel jour foofu la àdduna di yam ba ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waaye itam moom ku tedd ki bàyyi na fi ay màndarga yoo xam ni jàngal na ko saxaaba yi ñu jàngal na ko mooy ay màndarga yu mag yu nuy xaar ak màndarga yu yemaya yi nga xam dañoo yemamaay nag yu ci bari feeñ na ñu xool ndax loolu sallallahu alayhi wa sallam wax ndax am na yu ci feeñ wala am na yu ci feeñagul sunna wax na ci lu bare bare waaye dañ ciy jukki rek ñaari xadis wala ñetti xadis ngir ñu barkeeloo ko xoolaat nag ñun jamono bi ñuy dund fan lañ koy classé ndax mu jub jamono la dëgg-dëgg wala des na bokk na ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ni yéen sama xeet am na juróom yoo xam ni day xew ci jamono muslu naa ci yàlla sax ngeen fekke ko kon fekke ko rek danger moo ci ne xamsu xisaalin in ibtulibtum bihinna wa a'uudu billahi an tudrikuhunna juróomi màndarga yoo xam ne day xew ci jamono waaye muslu naa yàlla sax yéen ñi ngeen fekke ko doon fekke ko rek nit ku koy fekke jullit bi koy fekke mi ngi ci danger ñu wax ko yan ak yan la mu ni ba ca jiitu day mooy lan tadharu alfaxishatu fi qawmin xaytu yucmalu biha alaaniya illa dahara fihim alطaacuun walamraadu walawjaacu allati lam takun fi aslaafihim sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaawteef rawatina ñaawteefum njaaloo su baree lool ci jamono ba amaana sax ñu koy wax ak di ko jëf nit ñi di leen dégg wala di leen gis nee na su boobaa sunu borom day nattu ñooña wàccee ci ñoom ay balaa ak yi musiba ak yi feebar yoo xam ni amul woon ci seen cosaan amul woon ci seeni maam ñu xool ñun ci jamono bi ñu nekk li fi nekk ci feebar te sunuy maam xamuñu ko li fi nekk ci ay feebar ak i musiba yoo xam ni sunuy maam xamuñu ko loola la ko waral mooy ñàkk tënku ci ndigalal yàlla subhanahu wa taala ci gàttal mu ni ñaareel bi mooy su fekkente ne indi nañu wuruj ci seenu njaay ak seenu njënd moo xam lu ñuy peese la wala lu ñuy natt la wala lu ñuy meetara la luñ ci mën a doon rek buñ ci dugalee ak wuruj ne sunu borom subhanahu wa taala dafay wàcce ci ñoom bekkoor bu tar te sunu borom day wàcce ci ñoom jafe-jafe dund nit ki mi ngi am wërsëg mi ngi liggéey mi ngi xëy na fayeeku wala leneen waaye la muy am demul ba nga xam ni mën na koo satisfaire ndax ñàkk barke gi nga xam ni mooy am ci biir li nga xam ni moom mooy dund bi ak alal bi ñetteel bi mooy ñàkk joxe asaka ci ñi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala jox na leen alal moo xam alalu xaalis la wala alalu jur la wala alalu pepp la lu mën a doon rek bu fekkente ne joxewuñ ko sunu borom itam am na beneen daan mu leen di daan te moom mooy dafay téye li nga xam ni moom mooy ndoxam dootu ko wàcc ñeenteelu li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni dana am ci jamono
mooy wor santaane yàlla ak wor li nga xam ne mooy santaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam alxaslatu arrabia xiina naqadu ahda allahi wa ahda rasulih su boobaa lan mooy xew sallata allahu alayhim aduwan yaxudu ma fi aydihim nee na su fekkente ne bañ war nañu yàlla war yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina leen noote ku leen ëpp doole di jël seeni alal te mënuñ si ñëw ci loolu dara nee na juróomeel bi mooy su fekkente ne atte woo nañu ci atte boo xam ni nekkul ci alquran nekkul ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa lan mooy xew sunu borom moom mooy indi fitna ci seeni diggante mbokk yi ay melokaan la yoo xam ni sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni dana am ci jamono ñu war a xool nag ñun jamono bi ñuy dund ndax loola am na fi wala déet su boobaa danañu ràññee ndax ñu ngi ci mujj jamono wala nekkuñu ci ba tey itam ci wàllu mujjug jamono sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yataqaarabu zaman nee na jamono dafay gaaw loolu day ñu ngi koy dund diggante fi ngay yeewoo ak fi muy bëccëge ak fi jant di sow ak fi nga yeewu waat daanaka dara xaju ca di nga yeewu sax ni tey damay dox nangam ak nangam waaye boo sàgganul benn soxla rek ngay dox ngir jamono ni mu gaawee ak ni mu baree xat-xat sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ni xam-xam dafay tumuranke ni muy tumuranke mooy lan mooy boromi xam-xam yi tënku ci diine te teg seen tànk fan ka war a teg ñooñu ñooy dee benn par benn su boobaa dafay des mooy ay nit ñoo xam ni dañuy nurulu boromi xam-xam di àtte comme ni boromi xam-xam di àtte di tontu comme ni boromi xam-xam di tontu te seen niveau ci xam-xam bokkul ndax ñee yàlla ak yonent bi la ñuy waxal ñii nag seen bànneexu bakkan la ñuy waxal ba tey ci njàngalam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni yakthuru lharaj biñ ko laajee lan mooy haraj mu ne haraj dafay bari ñu ni ko loolu mooy lan mu ni dee gi mooy bari ray gi mooy bari loolu day gis nañ ko ci jamono ndax suñu xoolee jamono bii nu nekk bis bu nekk daanaka wala semaine bu nekk ñu dégg diw day rey nañ ko wala diw day dee na wala diw fi la nekkoon léegi waaye tàgge nañ ko dee gi mooy bari ba nga xam ni ko nit ñi sax yanu woon di ci bàyyi xel bari gi muy bari tax na nit ñi bàyyi sax ci dee ndax ni mu baree loola yépp dafa bokk ci fitna yi nga xam ni moom mooy am ci mujjug jamono bokk na itam ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ni dana dem ba nga xam ni fitna day bari ba ray itam dafay bari ba ki nu ray bu nu ko dundaloon ne ko lu tax ñu ray la du xam lan moo tax ñu ray ko waaye itam ki ray soo ko laaj doon lu tax nga ray diw mu ni xaw ma lu tax ma ray ko loola fitna bu màgg la yàlla nañ ci yàlla musal bokk na itam ci màndarga mujjug jamono mooy ñàkk barke bi yàlla subhanahu wa taala di wàcce ci alal ñàkk barke bi yàlla di wàcce ci jamono maanaam guddi yeeg bëccëg yi amatuñu barke li nga daan dox ak di ko wax ci weer léegi mënatoo ko dox sax ci at li nga daan dox ci weer ngir mu sotti boo ko doxoon ci at sax du sotti te loolu lépp li ko waral mooy ñàkk barke gi yàlla subhanahu wa taala dindi ci jamono dindi ko ci alal bokk na itam ci mandarga mujjug jamono ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mu ni yaati ala nnaasi zamanun laa yabqa min alislami illa ismuh wala min alqurani illa rasmuh
mu ni da bokk na ci mujjug jamono ci lii xew l'islam bi ñuy wax muy sunu diine te sunu borom subhanahu wa taala tànnal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko diine ak yeneen képp koo xam ni ab yonent la bu ko jiitu ñoom ñëpp seen diine mooy diine l'islam sallallahu alayhi wa sallam nee na dana jàm ba nga xam ni l'islam boobu nga xam ni ëmb na ay pas-pas ëmb na ay santaane ëmb na ay tere ëmb na ay aadaab ak rafetal nee na dañuy dem ba nga xam ni l'islam dara dootu ci des lu dul turam day du fay waaye la nekk ci biir te ñu tax ñu wax ko l'islam loola day daal di tumuranke te loolu day gis nañ ko ci jamono bii nekk ci réew yépp nag mu jàngale itam ni alquran dara du fa des lu dul yaxu alquran maanaam aaya yi moom ñu ngi fi ndax boo ubbee kaame bi di ci fekk aaya yi waaye aaya alquran kenn dootu ko gis ci nit ñi te mag ñi dañ daan xool ni diw mee day alquran buy dox la ndax jëf bu muy def bu ne day méngool alquran dox bu muy dox bu ne day méngool alquran lépp loo xam ne mi ngi koy jëf mbaa mi ngi koy wax boo ko xoolee ci alquran fekk mu nekk fa waaye léegi bu jamono doxee ba ci kanam